yonent bi waaw sant moom am na fi lool waaw ñu ngi leen di ziar nag di leen nuyu toute la presse di leen masaw heure bi waroon a fekk ngeen di filmer waaye tey fi mu ne ni destination fii ci Guédiawaye kër Modou Dieye Sène ñu war fee tudd di fi sant yàlla tudd fi sunu doom añ nañu ba noppi léegi nag ma déglu leen ba xam lu ngeen xalaat li ma waroon wax lépp Dieye wax na ko nag Dieye wax na lépp moo aye donc dama wax ci moom lu nit ku baax la démb ci guddi la ñëw pour sénégalais yi ñi nga xam ne ay xarit lañ di am di jàmm te xamuñu di nga gis koo xam ne xaritu Dieye la wala am na lu mu seq moom te yàlla mayu ko mu am sensu fekke tudd mi parce que ku ci jotul rek na nga jàpp ne ci man la parce que moom nekk foon dafa tukki démb ci guddi la ñëw pour ñu xamee ko noonu donc lii rek la demee wax na ko léegi ci ay xale bi ñu ngi koy sant di ko gërëm fi ñu jaar ak moom muy sunu soxna yàlla sunu borom dogal tey nag ñu amoon bés bi mu jël doom ji tudde ko grand frère am bu mu bokkoon ndey ak baay loolu ñëpp am ci contentement vraiment non seulement sax magam la waaye grand bi dafa am lu mu ci yëg lool parce que tur bi daal choqué na ko daal choqué na ko lool te loolu nag sant yàlla la ni ki li nga am boo ko jëlee jox ko say mbokk vraiment dafay daal di rek macha allah mu nekk fédérateur yaakaar naa wax na ko léegi-léegi moom day fédéré moom El Hadj Dieye wax na ba am message bu am solo bi nga xamante ni lancé na ko ëxlu làmb rawatina nag ñi nga xamante ñoom ñuy woyalee bailleurs muy promoteurs yi muy que yaakaar naa fii loo bëri la di nga romb loo moomul waaye loo tëgg munoo tëgg itam lépp tey kaddu yoon noo ko jàngatee waaw kaddu dëgg rek loolu moom ku ne xam na ni Sénégal moom mi fi mu dëkk tey di fi ngeen de soxnaam si bi mu koy takk jëndagul kër gi loolu rek doy na exemple mais loo fekk kër lu mu baax a baax rafet kër gi ci topp moom moomu keneen na ko moom loolu waxam boobu loolu rek lay tekk c'est-à-dire que yàlla mayewul dafa able mais maintenant ci sax so bañ sori ñun ñi ne ci làmb ak ku nu làmb dañu war a xam ne làmb lu ndaw la ci réew mi donte ñun ci lañ nekk ñu xam ni Sénégal bëri na ñoo xam ne duñu doon gis seen kër la ñuy toog et pourtant bu dee partenaire ak sponsor ñoom ñëpp li ma koy tayi di waxee ñu ngi seen kër ñu ëpp teraanga fuufu ñuy tëgg làmb ji te doo leen gis te mën nañ la romb fi ba dem te doo leen yëg donc bu la yàlla mayee tur nga siiw rek sa doxin ak sa waxin lépp da nga ko war a xam parce que kii seetaan mën nga blessé nit fa mu toog te doo ko yëg te wax bu dee da nga ci teg sa intérêt bopp toujours du jaar fi nga ko bëgg waaye bu dee da nga ko wax si ngir siraatal mustaqiim seetal su dee 30 personnes lañ bu 25 d'accord am nga moyen bu baax 16 personnes nag bu ñu ànd ak yow li ci des c'est moo baax na waaw boo xoolee nag 16 personnes amoo ko xamal li nga wax baaxul lii rek mooy wax moom noonu rek la macha allah yaakaar naa heure bii nii war na leen mënoon fekk arène nationale ngeen di waajal seen bisu suba incha allah rabbi ci diggante Modou Anta ak Prince yàlla nag nanguwul waaw fi moom yàlla moo fi nekk comme ni ko El Hadj Makan di waxee chaque jour rek yàlla mooy dogal moo fi nekk tey bis bi daal di yàqu yéen ñi nga xamante ni yéen promoteurs yi doon waajal bi la bis nan la des bi def seen impact waaw xam nga damay jiital toujours damay wax ne métier ki gën a perte ci làmb mbër la sa mbër mooy bëre jël dooleem yaakaar ci làmb promoteur moo wuti xaalis fay mbër certes mais tey lii cas force majeure la même bu nekkee aj nañ ko dañuy bëri jiwaat mais xam nga mbër mi préparé woon defoon léppam ba mu egsi kooku mën a métti ci moom loolu moom dañ leen di masaw waaye bu dee ñun Gaston Production làmb jooju ñu arrêté ko te làmb ji tegu ci yoon jaar na bu ñu amoon fukki làmb ñu arrêté ko pour làmb jaar yoon macha allah ñun gis-gis boobu la ñu am c'est-à-dire beneen bi doomu aadama ñàkk na bakkanam dégg nañ ko nga wéññeeku ñun ñëpp ñu gis ko même boo ko xamut doomu aadama la comme yow su amul ku fi des c'est-à-dire que bu doon mort naturel doo am problème mais dañu wax ne ku ñu agressé la mort naturel nag kooku xam suñu borom la mbir suñu borom la mais koo xam ne dañ ni du mort naturel dañ ko dóor birig mu faat te ñu am fu ñu arrêté la woon lamb ji ñu ni 19h15 heure bi daaw def matul daaw même pas juillet Bira Sène defoon na ko bi mu ko defee 19h15 coow li bëri pourtant bokk na ci li indi coow li yëpp ñaan non ba Bira dem pourtant même bi Malick ñëwee même bu nekkee teg na masla su demee bañ dépassé benn heure bi tam lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp c'est-à-dire que dañ li ñuy dëgg moo dañu war a am heure démarrage am heure bu ñu war a jeexal parce que tey di nga convoqué tey nit ci signature ni ko 17h yéen journalistes yaa ngi ni toog mu oo benn journaliste wala benn waaye fa toog ni ko waaw ana gars yi mu ne ko kenn ñëwagul léegi soo ko ne kenn ñëwagul mu toog keneen oote ni kenn ñëwagul du jeex yow bu ñu la joxee heure kay ni la respecté heure bi jëru ngay laaj ku dem ak ku demul yow sa heure remplir sa contrat heure bu jotee ñëwal respecté li la séq ak promoteur bi parce que manquement yooyu ñuy am moo ñu àndal yenn problème yi bu dee géew bi la su mbër bu mag duggee nga nekk mbëru grand combat ci yoon mbëru combat bu ndaw waru dugg ci géew bi mbër mu ndaw warul dugg ci biir géew bi parce que mbëru grand combat bi ñëwee rek jeex na yow yaa perte sa temps war a jël sa temps tegaat ko ci kaw kenn yooyu dañuy indi ay manque ay technique la yoo xam ne dañ ko war a xoolaat ba ñun su bëri di am ak lu mën di am
ak lu mu mënti doon ñun ñu teg suñ ci yoon ba nga xamante ni kenn duñ jëm baaraam macha allah mais nag li ñu war a defar ci làmb jom bu dee bëgg nga dégg-dëgg bari na daa bëri waaw bari na li ñu war a def bari na ñun ñëpp yéen ñëpp li may xam lan nga jàpp ni lu loolu ma wax rek ni bu nekkee ne amul rek yéen ñëpp ne lan nga jàpp ni mooy defar loolu consensus la wala lan la benn mooy waaw képp koo xam da ngaa yor kàddu di wax te ci di wax ci làmb war nga jàpp ne làmb ngay war a taxaw waroo wax luy gaañ làmb wala luy blessé beneen autorité léegi li gën a grave mooy yéen ñi ñëpp mbër luñ fay mbër xam ngeen ko te bu njëkk amul woon yéen ñi ku ci xam seen salaire dañuy wax exemple laa wax wax nga dëgg da ngay génne kase jàmbur fay nañ diw nangam mais indi nga ko problème am na sëriñ am na ay mbokk kooku dootul mën a wax dootul mën a lay fenn dafa métti te làmb secret la est-ce que xam nga mbër dina bëri ak morom bi doublé ko salaire 2 fois sama nekkul engouement yu mu am yi coow yeeg peut-être des fois moo waral peut-être des fois waaw mais parce que maa ne jëkkante bi la ci ay nombre de vues ku nekk daw uti information léeg-léeg gis koo xam ne li muy wax dara leeru ko ci nga daw jël benn information génne ko te li ngay génne mu leer ne dara amu ci wala nit ñi wax la rek ni la nangam fay nañ diw nangam nga xëy génn yooyu buñ tànk bàyyi wuñ ko fausse information yooyu toog ci plateau télé ak fi dëkk bi toll jamono ni mu méttee diw fay nañ ko nangam million mais yaa ngi lor ki tolloog moom te wër sa tolloowul mi ngi am kay chaque jour mi ngi am imagine tey yow mi yéen ñii kenn ku ci nekk am nga cachet buñ lay fay buñ fayul sa morom te buñ ko génnee mën ngaa xool ne diw maa ko dàq communiquer fuuf te xoolal li muy am ak li may am waaye yow da nga fay bàyyi ka nga doon àndal loolu c'est très dangereux te moo dal làmb ji ñu si bëri nag combat yi ngay dégg yàqu naag combat diw ak diw wërsëg moo tollul noonu day dem ba ñun suñu bopp kenn du wóolu kenn kenn dootu wóolu kenn te loolu yu ñu war a defar la ci côté technique cachet secret la cachet secret la di ko war a nëbb même boo xamee bu ko génne su boo génnee di nga lor mbër mi di nga ko teg ay charge mu gën a métti ci moom li xale yi naan sama combat bi gën naa métti yooyu dong lay andi macha allah 4 avril yéen a ko am le 27 tamit le 27 juin yaakaar naa yéen a ko am Modou Anta Prince da leen di xaarandi 4 avril wala leen di xaarandi bisu le 27 juin fi mu ne ñun amuñu dara de ay avance dong leen joxe mais date bi yéen seen date la déet fi mu ne xam nga ma ne fi mu ne benn date valable maa la wax lii kenn amul dara fi mu ne nii war nañu dimbale de non déet dama ni fii kenn amu fi dara fi mu ne nii xam nga ku fi am dara ministre bi daal fi mu ne nii état du Sénégal ñoo fi teg CNG ñoo yor làmb ji fi mu ne ñëpp ay xaar déglu waaye dama ni fii kenn mënu fi dara laa la wax ñun ñëpp mais est-ce que dem ngeen seeti ko non c'est-à-dire du seet am na lu mu demandé jox nañ ko bu ko arrangé mu validé ko su ko arrangé wul mu wax ne lii laa bëgg am na ca droit sëñ bi police ku ma arrêté da nga arrêté sécurité réew mi ki dem ba yor sa kaaraange bu demee ba ne mënu ma leen a contrôler y a problème xoolaat leen seen bopp bu dee ñun nag ñun ñëpp il faut ñu ànd nangu ni dañoo am ay manquement yomb na ku mat amul xëy na ñun buñ jógee ci li nag est-ce que tey buñ si jógee ki ku nekk war na xoolaat sa bopp ne man damaa war a wax wala waruma wax ki war a noppi war na xam ki war a noppi ki war a wax waaye ku mu neex toog fa la neex wax la neex te wax yomb nga toog sa kër yor sa téléphone wax te li ngay wax maîtriser woo ci dara du règlement intérieur jàngaloo ko du loo xam laajoo ko téye kayit gi door a wax man du ma wax te yoruma kayit foo ma dégg may wax ci dara teel kayit laa yor mu leer ma door a wax yow mais la dans tout ça est-ce que jël tamit yéen bailleurs yi yéen ñi nga xamante bu ñu nee làmb tey yéen a tax ñu naan làmb est-ce que tamit pour ngeen toog def consensus waxtaan seen biir jéem a bokk ndey bokk bàyyi xëccandoo dóorandoo parce que tamit waaw kii Alburax demoon nañu xam nga ku mu neex waaw dem ci ministre bu la neex dox tànku jàmm waaw ku mu neex ñëpp la war ku mu neex def ko waaw dem fa dox fa li nga bëgg ministère yi tëjuwul mais problème bi dafa nekkul ci problème mu dem ci ministère arrêté lañ bind ne mënatuñu jox làmb sécurité léegi nag di ñu déglu ñun ba xam naka la ñuy organiser woo loolu mooy organiser wu la léegi nag kan moo war a organiser wu réunion nañ ak CNG pour les promoteurs est-ce que loolu engagé wul le monde de la lutte yow mii di presse bi am nga ci parti manager bi am ci promoteur bi am ci te tey bu ñu doon convoqué moo leen la gën a garaaw 80% da nga leen di gis ñu wax te tey bu ñu doon convoqué licence promoteur a koy jënd mbër a koy jënd manager koy jënd wala entraîneur te 80% yi toj lamb ji yoruñu licence bu lamb ji tojoo tey amul lenn lu ñu leen lamb mën a topp noonu ñu wax dëgg macha allah waaw dëgg la de tey xam nga kan la lamb mën a téye ñii ma leen limal dong la lamb mën a jàpp téye leen man ba defee lu moo ta def règlement day rëq sama ndigg promoteur bi day rëq ndigam keneen ak keneen dañuy rëq ndigam waaye ku toog fa la yor sa téléphone wax lu la neex sànni ci làmb lamb ngeen ko yaafee man mais loolu luy continuer wala yow chroniqueur nga wala lan nga kuy chroniqueur
chroniqueur mo ñu wax si làmb yi di wax di décorti làmb. non non chroniqueur mën naa xam-xam Baala Diop mbaa Burkhane Wade déedéet dafa am ñu nekk boo demee football Angleterre waaw. consultant yi gën a rëy lan lañu ay ancien footballeur mais ñun ñoom moom wax jooju. ay non non mënu ko ma ak kenn dama wax wala daa bari loolu mën na ay junni oui mais li ñuy wax ci loolu dafa bari damay toog man xool lii man awma TikTok ma xoolal ngay dégg si Bamba Thiam man xoolal non oui man xoolal awma TikTok du ma ko sax seetaan dañuy dagg rek yow barke Cheikhul Khadim awma TikTok ku ko am wax ma ko sama téléphone ngi ni kay yéen am ngeen sama numéro ku ko am bu dee gis nga ma TikTok wax ma ko xam nga lu tax da ngay gis loo xam ne da lay leen kii li muy wax teg ko fenn macha allah. te ku bëgg a tontu ñëpp kon nag jumtukaay wax yi moo yomb léegi. waaw non maanaam wax ji ci ko bañuñu ku ci wax la bëgg a wax mais li ngay wax seet ko ba teg ko ci yoon andi ko information ki la gën a ay journaliste loolu ma jox la benn femme bu ñu daan wax Khady Faye pourtant da daan indi ay questions yu dal ci làmb Khady waaw daan am ay information yu sori gëstu door a ñëw ak keneen ak keneen daan jaan waxam day métti maanaam c'est-à-dire que wax dafa am lu muy àndal soo xësee bay joxe information bi ngay joxe war na leer ba kenn warul daal naan dégg naa wala nii non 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 loolu du métier journaliste